kur supreme jox ko deug de mardi la le serve de re waw nga xamne mom mo fi nekkon me rebe car de waw danaka sax kon jele nagn ko ci election presidentielle li de du ca bok mardi tal last day yo amul danaka khalifa sall kay disqualifier nagn ko maître seydou diagne mu ko ci kaw aduna lolé amul parce que khalifa sall day waw dama ne la mën na nek candidat ndax da ñakul ay le fam de dire ay droit civique gam ak politique gam de ñakuko ak sobri ne mo khalifa sall day waw mané le candidat jom gaangi ni le raba dara e manako maître seydou diagne dama ni khalifa sall la ne mën na nek candidat ci élection présidentielle la wax maître babou keur ci sé avocat ngour gi la né dédié xalé ba sall kay bokatul lété ko yéne kané mo do ci cour suprême gogé waw yékk nañ ko lu melni xamé dal ko yuxo maître borso puy néna li bétu ñu né dédié waye xalé ba sall ngek ay sansam day ngir nek candidat ci élection présidentielle élection présidentielle yo yé ana candidat yi nga xamni kon nañ leen éliminé conseil constitutionnel def lu ni mel yéne kay gi né ni nga xamni day manam dañ leen rekalé kay def lañ lu kenn mësta def parce que Mamadou Lamine Diallo Amadou Seck Abdou Abensoulou waye ni li ñu manké lé dafa bari lal Mamadou Ndiaye mom day fo nga nek 28433 kessé paré waaw le déposé Mamadou Sow Moustapha Guirassy am sa sosu dibé ak Moustapha Mbacké Diop waaw ñoñé mom fi séri ñu joxé day ñen da ja mënul dégg sax ki nek su proda ay dambo ñak lu tollok 50000 paré ay sa da sal day 46000 way la dé bu gan gay dali day waaw dal dinay déposé am recours bayé goudé ba lu piné né nak dana porter complexe ak ala xam fix waaw évidence né kay né signature yi nga xamné kon mom la bu gan gay dani kon déposé ci conseil constitutionnel gay ay kilifa nek sa kër ga ñoko don copié ñu leen di gex ay dublo yo xamni kon mom la conseil constitutionnel day dal di xamné nak ci signature yi nga xamni kon mom la wa gëm sa bop gogé dal di déposé ay responsable lu gëm sa bop nek ci région ñoko def ma la wax li tribunal rek ané en tout cas bu gën gëy dal di day waaw d'accordul ben yoon ci éliminer bi nga xamni kon dal dinañ ko éliminer bonu bi dal dinay nakarlo walum dafa li nga xamni kon mom lañu nimini ko nak ci walum lepp li ci dal gëm sa bop day néna ñi dañoo jëbël conseil constitutionnel ben kay bo xamni 66819 paré mo tané waye 20724 lañ lañu baax double oui ak 30860 yo xamne kon nañu ko respecter definitif nañu kon mënu ko santé mais lolu kay moy wone ne yow boko tok bu gan gey dali ne xam nga mo te gëna doy wax ci 30860 yo ye nga xamne kon nañ ko respecter day waaw bari na ci ay sénégal yu bari yo xamne wa ko fay constitutionnel day dañ ñoo xamal ni ñi nekku ñu ay électeur ya ci wala ma bu gan gey dani ne li da wa ko fay constitutionnel def xam nga mo te gëna doy wax ñoo ñoo ngeek sen numéro carte électeur sen numéro carte d'identité CEAO ba nu pri ñu ne ñu ñoñe nekku ñu ay électeur mo lu doy wax mo da man na dal dinaay sakku kon ci sénégal yo ye ne leen organisé wu leen yobu leen nguuru sénégal gi wala wa ko fay constitutionnel fa ma xana ne kébé parce que ñoñe ñoo leen bëgg xañ sen ak senu élève sen droit de vote leen do leen vote ci luñ def di dal gam sa bop ci tribunal ni kay yamu ci parce que bu gan gay dañi neena ñim bañ leen di jox ay suñuy gay waaw ay numéro 9 chiffre waye ñom bañ ni délo suñuy gay ay numéro yo xamni 7 chiffre xala dañ ko effacer xam directeur bu ne xam nga bu ñu démé sax ba ko fay constitutionnel gogé waaw di maltraité de ko ay candidat ni do na wax ay nit yo xamni dañoo dem kon bay la réew mi ay présidentiel nga leen di sofantal kon di leen tuti gis nga ni nga xamni ñom ñoo nekk kon ay membre conseil constitutionnel gogé waaw war nañu jëm di respecter candidat yi lolay deug libération ene kané candidat Idriss Seck ak Alhaji Malick ak maître Madi Kenyar yi waaw ay lañ leen wax ñu dem nak modali liñ man ci lay le serveur ni waaw ay lañ leen di xaar kon fofé waye Alhaji Malick ak day amu ci sax xel ñaar wala bok xel mu tay amul lu mu ci dal ndax li ñuy sax ci mom moy 8888 paré Alhaji Malick ak ngi den ci lu tollo ñeen fukki tunni 40000 paré Dakar TFC ci fi walu paré nas gogé waaw tay ma wax leen wa daf nan lañu naxé wa conseil constitutionnel wa daf dañu biaisé wa conseil constitutionnel parce que joxuñ leen format papier bu fichier bi dédé numérique ba rek lañ leen dox réew mi quotidien Idriss Seck day cinq président li le journal bi la 3545 la idi formula de jeffal ak ñamo and ak te box fobli né dama né le Macky Sall day dafa am problème problème mu casting la ak coaching ak monitoring Macky mënul jité monisé ba lay jël né ko defal ma kër jël ma sama né ko dajal ma lal Abdourahmane Diouf moy wax waji né na contrat yi nga xamni kon Macky Sall da ko signé ci pétrole bi day bo Idriss Seck gagné waaw té nañu ko audit waaw waaw exclusive yéne kay né de la révolution gay moy maître Madi Kenya waaw maître Madi Kenya ci box fobli né risque yu reuy la jël dama jël ay risque parce que la xal dafa mënu sax nak japp Abdoulaye Wade ak limu def ci rew mi le te kiko wara donu nekul ci candidat yi candidat yi mom il faut mu am ci ko xamne nonu Abdoulaye Wade gi le moko yegali maître Madi Kenya ne te rew mi nak bo len beugé deug deug day dim nek ni lepp farata la la wax président parce que Macky Sall mi le ay problème kessé la fi baye waye maître Madi Kenya day war na leral dossier Karim Wade bi Karim lu ko yobbu do wax kata maître Madi Kenya ci box fabli ne bis bi ma Karim Wade di sante ne ma mën nga wax mu wax mako ci biti wala ci bir ni ne ma leralal sénégalais waaw kay bu boba nak lay fé ngir mëna wax waye ni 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 man avocat la ci kilifa la enquête yele kay ne keur fa fay fallu sen day fi jamba ray waaw Idriss Seck mi newon da koy tabax barem fay sall de wor nako ndomba exclusive yele kay ne be lo bokk yaaka day ne step ba gagné wat medina ak dakar du
ñombe journal bi ñu ak ay ak deuxième mandat wu ma ci cheikh bangi fi directeur général important moy capitaine bi nga xamni day biñ ci xexé terminer les kayne waye ben no bokk yakar day wax waxitu Macky Sall bi mu wax ci ministère intérieur jamono Abdoulaye Wade waaw waye ben no bokk yakar day d'accord nañ ci évidence les kayne wa kër gi day ak sen morceau bi di say say waaw def na musiba dañ ko sétane ci internet bi bari na ëpp na 400 000 les ko yé les kayne Moustapha jaxate day amer waaw né la xel xalaatu sax ñu leen di porter bi dédé waye yékk na ja ak li fa xamé xawna leen ray terminer les kayne wa ko serbu pikine day waaw né nañu kilifa ak day wallahi bañu tek sen tank ci pikine gogé matador né leen di na leen génné la benen morceau bu gëna tax soustane Aladji Malick ak day waaw nek ci aéroport presidential bi jox ba mo té ci Air France dañ ko tié mar day tal ba nu pilé diko fouwé di wër ay bagage sama ak yoyé ngor yi day ay sék lañ doon wax yu jogé bitim réew Aladji Malick ak day xam nga drak fin France la né ministère économie ak finance da naka moy suñu sentif waaw ñi ngi tek ba na lay gakku dé ñi ngi tek ba na lay gakku kilifa diiné war nañu wax ci ñi yéne kayné lolo tax nak ba Serigne Baye Cissé talibé bay ñass waaw néna dal wotém gi tay la aju mi ci wo ngor gi ak opposition bi yépp nak en tout cas waxu maître ma diké ñaabi day léral na lépp ana ñi né won dil amul ci dossier Karim Wade bi lé digënté ak Macky bo paré mëna tejë.